Ya mana torok. Sabur yang ini, sabur. Ya mana torok, parkir dua. Sabur yang ini, sabur. Torok, sabur. Bangi fi ci bigen côté jalore gunas ñet mar terrain jelza quoi pour le tax bi am nga wa du ko way bangi tax bi nak garage bangi ni dafa saxar ci moy mur kër gi ni dafa am ben kër gu ter na bu garage ni ko don waye japp waye yalla dogal na sa pour daw fi ni ñu japp nañ ci bu baax baax ñu ngi def seen liggéey lu mu waré Thank you.